asalaamaaleykum wa rahmatullah sama vidéo bi nag ak reeteet la ministre Cheikh Tidiane Dièye gannaaw yàlla yaa tax ma def ko ngir bëgg rek nga xam situation dëkk bi balaa nga fi ñëw ndax xam naa ni dëgg-dëgg situation dëkk bi mën naa am ofoor du ko wax mën naa am maaw du ko wax ñun nag en tant que reeteet liñ ci xam dañoo amee war ko wax daal ba ñëpp xam ko boo ñëwee benn bu fekkee di nga dem bi nga visité forage bi nekk ci Aliya am na benn réservoir bu ñu fa yóbbu mu ànd ak benn pompe boo xamante si ne dañ ko war a injecté ci réseau bi ci forage bi ngir muy jox grain eau de Javel bi mu koy menacé ak ndoxu forage bi xam nga loolu dafa doon lu normal ndax eau potable mënuñu ko am te ndox moo xamante si ni du am au moins eau de Javel ndoxu Tuuba ndox xorom la xam nga minimum war naa mën a am eau de Javel ngir nit ñi bu ñu ko jëfandikoo au moins microbe bi ak yenn kii ñu bañ ci am benn gàllankoor kon nag loolu jàpp naa ni yow war nga ci am ay taxawaay yu am solo léegi nag boobu ñu fa def ci information yi ma am dëkku ci dëkk bi waa CNO ñoo ko moom Thiès la dëkk loolu ci xabaar yi ma am te ñun nag fu ne dañ fi amee ay xabaar waa CNO ñoo ko moom te bu màggi jàlle dañ koy yóbbu daaw biñ jubee màggal gi ministre war fee ñëw daawaati jéeg loolu amut daawaataati jéeg loolu amut biñ jubee màggal gi daaw ñun waa reeteet ñoo wax ni produit bi ñuy def ci forage yi yëg nañ ni ñi ngi ko yóbbu njaareem di ko jaay ñun waa reeteet ñoo wax loolu te xabaar yooyu ñi ngi ko jële ci ngeexool nag ci biir ñi seq ndox bi fii xëy nag suñu source yëpp duñ ko mën a wax waaye li wérte wóor mooy loolu biñ ci amee dut lañ ko teg ci taabal ji daje boo xam ne ñëpp toog nañ loolu maaw fekke na ko Ofor fekke na ko Idrilu fekke na ko reeteet fekke na ko ñu fëgg ci taabal ji wax ni liquide bi dégg nañ ñi ngi ko yóbbu Jurbel di ko jaay 2 jours 3 jours lañ ci teg ñu tàmbalee insérer ay nu mu tuddati ay réservoir ci forage yi daanaka forage Touba yi ci ëpp def nañ ko fa ngir wala mélanger eau de Javel bi ak forage bi def fa matériel bu ne ñu fa matériel am loolu nag bi màggal gi jàllee takkatut bi màgg gi jàllee benn doxatu ci benn bu ci mélanger ndox eau de Javel ak ndox forage bi eau de Javel ak forage bi amul loolu ndax ñàkk a respecté dëkk bi la wala dañu yaakaar ni dëkk bi nit ñi xamuñ dara wala duñ denc dara moo tax Cheikh Tidiane Dièye ba bëgg boo ko visité nga xam ne bee ci Aliya gannaaw bu màggal gi jàllee daa war a ñibbi Thiès te loolu warut a am yeneen forage yi nga xam ne am nañ ko ba ci bu nit yi bii nga xam ne dafa paan actuellement forage ba fa ne te lañ ci wax sax bu nit bi conducteur lañ wax ni moo jël pompe ba waaye yëpp ay xabaar yu ñu jot waaye danañ ko gën a gëstu forage bi ci yoonu kii bi tamit wetu gannaaw forage bi tamit jafe-jafe yoo nekk wax nañ ni am na koo xam daf faaw ñu yóbbu ko 100 mètres tiwo 500 mètres tiwo pour mu soog ko def pour ñu soog a bàyyi ñu dem yooyu yëpp nag ay xabaar yu jot la yoo xam ni ñi ngi koy saytu ndànk-ndànk waaye li wérte woon mooy Cheikh Tidiane Dièye boo ñëwee ci dëkk bi forage Touba yi na nga xam ne amu ci benn boo xam ni mi ngi am yaa ngi jege affaire bi yaa ngi feeñ de dafa neetoo amu ci benn forage boo xam ni mi ngi am eau de Javel kon ndox bi dañ ko bàyyi noonu rek forage yi Touba yi bari na yoo xam ne dañoo am jafe-jafe sa tuddoo xam ngeen ni Umul Xuraa am na jafe-jafe sa tuddoo teenu maam Cheikh am na jafe-jafe sa tuddoo dégg nga bari na yeneen yoo xamante si am nañ jafe-jafe forage bi ci yoonu njurul bi réservoir bi dafa paan suppresseur la paan depuis ñetti at kenn defaru ko buñ ko defaru démb ak bërki dem kenn defaru ko bu tindoo bi bii dafa war dem ci réseau bi demut ci réseau bi moom itam dégg nga bële ca nu mu tuddati wala boog doxut ni mu war a doxutul bële ci yoonu belal wa muy daaru xadim réservoir ba fa nekk 2000 litres la demut ci réseau bi moom itam yu bees yi nag dégg naa saam danañ ko def ci réseau bi dégg naa ko waaw waaye yu bari ci forage yi nekkuñ ci réseau bi bala ci daaru tansil daal moom itam moom amul forage li ma bëgg wax nag mooy Cheikh Tidiane Dièye nga xam ni dëkk bi bari na ay quartiers yoo xam ni amul ndox daaru mi nan bitugu galas amul ndox daaru mi nan fa la sëñ Muntaxa dëkk daaru mi nan 2 amul ndox daaru tansil sëñ Muntaxa am na fa kër encore dañoo am jafe-jafe ndox marché Mam Bambi ci ginnaaw kër Cheikh Béthio Thioune amul ndox nit di Tawfekh 1 2 3 4 ndindi waalo ga ndindi maam jaaro ak ndindi yu bari daanaka ndindi ñi féete soowu forage bi yëpp kenn amu ci ndox muy ay jafe-jafe géemul gii jàkkee Baay Njaay amut ndox géemul ci hôpital bi amut ndox géemul ci monument bi amut ndox loolu dëgg-dëgg ak forage yu bari ci dëkk bi jàpp naa ne warut a demee noonu kër kabal amul ndox daaru mën naan
fii ci ginnaaw kër maam Thierno amul ndox waaye itam paaleen mooy penku foofu sowu foofu itam amul ndox Mariatu Salaam sañ si Ibra Xujja amul ndox si Ibra Xujja 7 millions la defoon ci ndox bi ca teewam boobu ngir mën a am ndox te tey jii amuñu ndox. ndobin ba ci boppam waa ndobin ba ci boppam nga xam ne seen diggante ak forage bi dañuy taxaw di ko séen amul ndox yoon Daaru Rahman amul ndox nga dem ci fi ñuy wax dëkk bi daal boo ko jëlee quartier yu baree bari wax dëgg yàlla actuellement ñu ngi dund ñàkkum ndox moo xam mu tar la Madiyana mi ngi tàmbalee ñàkk ndox. lii nag lañ jàpp ne benn semaine ndox suñu diggante ak màggal ay taxawaay war naa am responsabilité war naa am daaw ci heure bii nag dañoo jekki-jekki rek ndox mi ne fes dem yoonam. Touba Ca Kanam defoon na ci téeméeri million ak ñaar fukk ak nangam ndox mi dox bañ ne baax na màggal gi des une semaine ndox mi jekki-jekki ni fës dem yoonam. léegi nag li ma xam mooy waa askan bi ñëwaguñ ñi war a màggal si ñëwaguñ nag yi ñuy wax ak jur gi ñëwaguñ lan moo war tax ñun ñi newoon ci dëkk bi ñoo fi nekk ba tey ji ndox mi bëgg a manqué te ñu am 42 forages yu tàkk loolu xel nangu ko. ndox mi sabotage daf ci am at mu ne saa su ne ñun nag daan nañ wax wan yi dañ koy tëj ñu di xeex ñu gis ay wan yuñ tëj gis wan goo xam ne guy sax na fa yooyu yëpp di ay taxawaay yoo xam ne warees na koo changé. war parce que van boo xamante si nii warees na cee def 3 mois yu ne guy mën faa sax ba am date guy goo xam ne na faa am juróomi at loolu ñàkk ay saytu ndoxum Touba amul saytu dañ gën a góorgóorlu ci saytu bi. fan yii ci ginnaaw nag OFOR mi ngi doon góorgóor di amal liggéey bu am solo waaye gis nañu fi ne ndox mi tàmbali naa dem oto ndox yi ñu wax ni ñëw na fi biñ ñëwee la ndox mi tàmbalee dem ndax oto ndox bi dañoo dem ci forage bi tànk ndox mi ndox amatut wala daa am ñoo xam ne ñoo bëgg a jaay ndox mi tax na ñu téye ndox mi ba mënta dem parce que di gis seen forage ba ma ne muy dox oto ndox dem ca di root yow sa tiwoo mënta am ndox loolu kenn mënuñoo wax techniquement ni jafe-jafe la dafa am lu xew loo xam Cheikh Tidiane Dièye yow président Diomaye Faye moo la tabb ci ak premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñu woote jubal jubbanti lii am na lu mat a jubal am na lu mat a jubbanti am na it ñu jubali ñu ci nekk ndoxum Touba maa war a mat a offert seq ko muy am jafe-jafe yi ak hydraulique muy am jafe-jafe yi mat naa xoola maa ngi leen di jégalu bu baax di leen jaajëfal di am mbégte di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp jàmbar ci seen xel man Mourtalla Gueye reeteet waa reeteet ñoo tax ma def vidéo bii ngir wane ni lii moo xew ci dëkk bi jaa ngeen jëf